docteur foogoo ne accolade bii ngeen di wax nii Ayoba di ko wax ñu naan rafet na ci réew est-ce que c'est sincère. ndax accolade bi c'est sincère. that is the question. muy laaj bu Mamadou Biteye teg ci penc mi. li tax ma ciy ñëw nag dafa wax ay kàddu yi nga xam ni jàpp naa ne fii ñu toll dina ma permettre ma wax leen exactement liy ñëw moo fi nekk gum meilleur exemple bu tënk lépp ak ban xeetu discours la ñuy bëgg diviser pour mieux régner di indi fi ñu toll nii seen campagne yëpp day doon jéem a fexe nu ñu tàqalee Sonko ak Diomaye soit fexe ba Diomaye yëg boppam jàpp ni moom ak yàlla ñoo bokk siis te loolu sax nag na seen xel dal du mës a am soit fexe ba Sonko yëg boppam ne Diomaye mii waruma yàpp ndax fu mu àgg maa ko fa yóbbu boobu tamit na seen xel dal du mës a am dinañ ci gën a yaatal waaye pour le moment mooy li ma doon wax rek comme nag askan bi xeex na ba dugg palais léegi li des mooy ñàkk tool bi préparer te protéger suñuy dirigeants ci yàqkat yi ak manipulateurs yi donte sax nag manipulateurs yooyu bu seen pexe sotti woon kon Sonko ak Bassirou Diomaye Faye en particulier maanaam askanu Sénégal en général du ñu agsi fii. c'est-à-dire dafa am yoo xam ne gis nga bu góom amee. nañ jël baaraam bi samp ko ci góom bi. xam nga dañ nekkoon réew mi dafa nekkoon ci moment boo xam ne dafa métti woon ñëpp bëggoon changement. alors tey changement bi am na ñëpp kontaan nañ. jàmm am na xol yi féex na. moo tax kenn boo waxee lu tuuti lu yàq jàmm ji sax. dañ lay attaqué alors que waxoo pour loolu mais da ngay wax pour so parce que ñi jël si réew mi tey Bassirou Diomaye Faye bi jël réew mi tey jii ñëpp dañuy bëgg réew mi dox parce que ni ñu ko yaakaar lañ bëgg mais nga gis ay yu ndaw Sonko ànd na ak moom dem na Palais accolade na ko man tey pour man li ma jàpp mooy un grand leader comme Sonko il ne devrait pas mettre ses pieds là-bas pour aujourd'hui war koo def baaraam de boo ko sampee ci góom mu infecté lu leer laa leen di wax lii de mooy na tàng bu dara sedd Biteye nee na jàmm am na ba tax boo waxee lu yàq jàmm jooju ñu attaqué la c'est un bon début nga xam ni jàmm la ñëpp bëgg c'est un bon début nga xam ni boo waxee lu nar a yàq suñu jàmm jooju ñu attaqué la wax ji moom da ko rëcc lii war na leen bàyyiloo xel ni xeetu discours boobu képp ku ko am lu yàq jàmm jooju lay wut Biteye nag nee na waxul pour loolu waaye day wax pour xawma lan li mu wax sax leerul waaye déglu leen ko yi muy souligner ay affaires yu ñàkk xorom ak pertinence ndax li dal xeet wii mooy askan bi dafa yeew ca fajar bàyyi leen ñuy gént ñoom ñu yaakaar ni ñoom ñoo yeew ñun askan bi ñooy nelaw déglu leen bu baax ni muy jéem a duggee seen xel yi ngir tuutal Sonko wala rëyloo Diomaye wallaay azim di ngeen xam ne ñii ay mujaddid lañu dara mënoo leen ko ci seen diggante ñoom déjà mais après seen diggante ak askan bu yeew moom nee na un grand leader comme Sonko waru fa woon teew xanaa tey la Sonko nekk un grand leader et puis sax du yéen a war a wax Sonko lu mu war a def ou pas ndax li mu sacrifié ci boppam ngir réewam man mii su ma defoon lu mel noonu tey maay fal président kon boo gàccee ngalaama yow président Ousmane Sonko. pour man li ma jàpp. xam nga lu tax ma wax la loolu. par exemple tey jii moom boo xam nga yéen xool ngeen image bi ngeen jàngat mu rafet. man xam nga lu ma gisee image bi. Sonko ngi gàddul classeur Bassirou Diomaye. Bassirou Diomaye jiitu na mu topp ci ginnaaw il devient moom. ki nga xam ne moo nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye xam nga man mun naa commenter loolu. alors que peut-être mun na bañ a nekk loolu. Biteye mii vrai manipulateur la moom sax waxal na ko boppam. nee na xool ngeen image bi jàngat mu rafet mais moom ni mu gisee image bi mooy Sonko mu ngi gàddul Bassirou classeur am. saa waay Sonko na gàddul Bassirou ay dàllam. loolu wàññiwul dara ci dara jàmm. lii d'ailleurs c'est une preuve de grandeur. lii moo lay wan dimension waa ji. bu ko doon baleel néegam sax du tax mukk Bassirou xeeb Sonko du tax mukk ñun askanu Sénégal ñu xeeb Sonko Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko dëgg la neexul a dégg waaye nag day fekk nga yem ci image boo xooloon ak sa xel di nga gis ni Sonko moo jiitu Bassirou topp ci di nga gis ni Bassirou moo jiitu Sonko topp ci même nit ki la c'est l'essence par excellence boo leen yamee ci jëmm yi rek da ngeen di réer may wax nag mën naa commenter loolu fekk bu bañ a nekk loolu mais naka ngay commenter lu la leerul yaa xayti yow wóoru la ni il devient ki nekk ci ginnaawam ak sens boo ko mënti jëlee que ce soit nga bëgg wax ni moom mooy diriger dans l'ombre que ce soit nga bëgg wax ni moom mooy suq bi bu dee amoo ci yaqin lan ngay commenter en tout cas fi ngeen bëgg yóbbu xel yi xam nañu ko te duñu ko nangu fii crise amu fi te diviser pour mieux régner bi duñ ko seetaan doo leen ci am ndam même buñ leen bàyyee ak Diomaye kese ak Sonko li yàlla nas mbindeef tuuti na ci nocci ko. mais je dis que ne. tey ku ne xam na ne. bu lëkk lekkee arom na ko gërëmee coy. Bassirou accédé au pouvoir mais lépp Ousmane Sonko la loolu nangul nañ ko ko. mais loolu am na. kii ngi dem tey pare la. moom
na toog xaar ko mu dem gis nga bu demee ba ñëw gis nga accolade yooyu ngay wax nan du lu dëggu bullshit bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy dans ce cas nag lëg lekkul alom ndax xiiful bënnalewul nguur tiitalu ko lii yëpp pour dire que ni na Diomaye xam place am na xam ni Sonko moo ko fal te boo leen seetloo juste avant muy wax lii newoon na Sonko waroon na bañ a dem tout ça pour dire Sonko léegi dootul yow Diomaye la est-ce que yéen a ngi gis manipulation bi Diomaye soo accès fii sante ko Sonko yow sa yoon nekkatu ci Diomaye mooy diriger loolu bu dee ci ñu seen xel matul ki fal président bi bés seytaane mooy ñëw ne ko waaw lii yëpp yow la mu yëg boppam nag fàtte yàlla ki ñu fal mu ñëw ne ko yow yaay borom doole bi kooku tamit yëg boppam fàtte yàlla bu dul woon ku mel ni Sonko ak Diomaye ci ay combat politique lay mujjee ñoom ñaar ñu nekk fa di xëccoo liir bi ba far liir bi xar ñaar ñun ñëpp ñu ñàkk manipulateurs yi nag loolu képp la ñu dese ci arme loolu la ñuy jéem moo tax il faut que patriotes yi bañ a teel a tëddi nelaw war nañoo taxaw temb protéger ak fësal dëgg lii muy wax ni accolade yi du lu dëggu dama leen di laaj Sénégal ndax ñun love story maanaam histoire d'amour et d'eau fraîche la ñu soxla ci diggante Sonko Diomaye ak Macky dafa am loo xam ni dafa war buy am soxlawuñu fa sentiment te sax nag Biteye fii dafa juum gis-gisam moo ñaaw moo ko junj nag du samay kàddu waaye accolade boobu en tout cas dëgg la ci Diomaye wala boog amul lenn lu mu jàpp ci xolam Sonko sax xool na waa ji avec un regard de mais bon bref jullit la en tout cas ñoom ñaar ñëpp ay nitu yàlla lañu loolu ku mu leerul ba tey dara dootu la leer. dafa am ay mbir yoo xam ne dafa taxaw. par exemple dañuy faral di wax ne. ku la dugal kaso. kooku sa noonu la. dañ koy faral di wax olof da koy faral di wax. dëgg la bien vrai que ni nit moom Ousmane Sonko nee na baal naa Macky Sall li ma def yëpp. mais y a des choses yoo xam ne Ayuba wax na ko daf ko métti. donc kon am na yoo xam ne ni mi ngi ci biir yoo xam ne waxuñ ko voilà. ba ñuy génn ca kaso ba nañu waxante dëgg rek. am na lu xew. waxtaan wu tàmbali ci ñoom. ñu nekk ci waxtaan woowu ba léegi. Biteye ci ay làmbaatu la nekk ba noppi bëgg ñoo làmbaatuloo mais lii tamit nuñ ko mën a tuddee yow Sonko bu nee baale na li ñu ko teg moom ndax kat am na sañ-sañu baale li ñu ko teg moom ci boppam après ndax mën na baale li ñu teg njabootam wala askanam loolu moom c'est une autre question waaye moom mi wéet ak boromam génn wax nit dégg ko mu ni baal na Macky li mu ko teg lépp keneen jóge fële bëgg ñoo làmbatuloo naan ñu noo xool leen ca ruqu xol ba forcément am na lu des déjà kon xam ngeen ni li mu dund ci injustice metti na bravo waaye baale nag moom la concerné bu nee baal na ko ñun ñu war a màndu nangul ko la mu wax encore pire Biteye bëgg nañoo gëmloo ni deal dafa am deal dans le mauvais sens nag mooy ñooñu ngeen di dégg ñu naan politiciens yëpp a yem heureusement que Ousmane Sonko du politicien ñooñu bëgg ñoo gëmloo ni Sonko dafa deal ak Macky Sonko wax na ko nee na waxtaan am na mënul woon ñàkk waaye ak nu mu mënti demee benn yoon képp moo fi amoon mooy président Macky Sall fekk ci Sonko et pas le contraire Sonko li mu waxoon yépp gis nañu ko ba ci bis bi muy gisee Macky muy bés bi président di génn président di dugg donc Sonko mooy Diomaye mooy Sonko lii am na place biir palais bref man moom li ma leer mooy ñi may waxal ñoo ma gën a dégg xam naa ni wax dëgg yàlla yéen askan bi yéen a ma gën a comprendre manipulation yii Sénégal dafa war a changer dañoo soxla ay journalistes yu dëggu ñoom ñu xam ni askan bi yeewu na kenn dootu ñu manipuler muy yomb ma leen di fàttali ni Biteye keroog ba ñuy jouer film ba ak Cheikh Niass moom acteur principal la ci woon mu jaral leen jël risque taal Walf pour wane que ni dañ leen sànni ay bombes lacrymogènes. Jamil tu as vu lii moo fi xew parce que man fi may nekk mënuma noyyi ba tax ñu indil ma lii donc c'est très grave. Une maison de presse. Man je vais être le président de la République dans 48 heures man maay doon le président de la République. lii yëpp ngir détourné woon xelu jaamu yàlla yi ci l'essentiel muy élection yi Sall ngaari lam tooro puusoon patriote combat baa ngi doorey commencé am na sax ñu ma dégg tey ñu naan Macky jox na Sonko ay milliards bu doon Sonko loolu képp moo ko tax a jóg du xaar ba tey di ko uti ci Macky daaw ak daaw jéeg la gënoon yomb ci moom mu laal ay milliards ak poste yu ko neex mëq te ne muut ban intérêt la am tey Macky wàcc ba noppi muy dem ci moom mu koy jox ay milliards moo tax ki ma yónnee message boobu nee naa ko waaw dëgg la sax Macky jox na Sonko ay milliards mooy milliards yi ñu dénkoon Senghor ñun askan bi mooy milliards yi ñu dénkoon Abdou Diouf ñun askan bi mooy milliards yi ñu dénkoon Abdoulaye Wade ba ci Macky ñun askan bi milliards yooyu la ñu dénk tey Ousmane Sonko ñun askan bi te milliards yooyu nag du xaalis patrimoine la
sunu réew la sunu gaal gii la tey askanu Sénégal moo ko yëkkati teg ko ci loxo Ousmane Sonko lii mooy dëgg ku jéem a xaajale ak tàqale Sonko ak Diomaye nag en vérité je vous le dis da ngeen di sonn rek waaye lu dul jëli xalimaay yàlla bi bindaat lépp depuis le début du tax ngeen xaajale leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président Ousmane Sonko président Ousmane Sonko mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à bon entendeur salaam